salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay te am mbégte di leen dalal seen chaîne YouTube bu bees bi di 100% foot ci wolof comme ni nga ko gisee ci tur bi nar a ñëw ak yéen ci ay xibaar yu leer te wóor soxal li nga xam ne mooy football moo xam biir réew mi la wala bitim réew bi la ñu nar leen ko indil di leen ko leeralal seen chaîne YouTube bu bees bi di 100% foot ci wolof comme ni ngeen ko doon amee ci page Facebook bi tey nag dañ ko indi fi nga xam ne mooy ci YouTube bi ngir rek gën ko mën a yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam. kon suñu vidéo bu njëkk bi dañ koy amal ci xibaar bi nga xam ne wàcc na fi tey ci suba que ni Keita Baldé du bokk ci ñaari jogante Sénégal yi di ñëw muy le 11 ak le 15 ñu war cee daje ak waa Guinée Bissau kon Keita Baldé du ci bokk li tax loolu nag mooy dañoo fësal ni Keita Baldé dafa amee gaañu ci tànk bi moo tax du bokk ci ñaari jongante yooyu mu nekk loo xam ne nag lu metti loolu la ci Keita Baldé ndax bu ñu fàttalikoo gëj na ñëw ci équipe nationale bi tamit bu liste Aliou bi nga xam ne génnoon na daf ko ci woo ndax temps yi gis nañ ni mi ngi football fële ca Sampdoria championnat Italie waaye li ñu mën a wax daal mooy gaañu bi nga xam ne am na ko moo tax ba du bokk ci ñaari jogante yooyu noonu war a dox ci diggante Sénégal ak Guinée Bissau ñu jàpp ko le 11 novembre fii ci Thiès ak le 15 novembre fële ca Guinée Bissau kon ñu mën a bàyyi xel lool ni Keita Baldé moom du bokkati ci ñaari jogante yooyu noonu. bu ñu paree ci Keita Baldé dañuy ñëw ci nga xam ne mooy Edouard Mendy mi nga xam ne mi ngi amal jamono ji liggéey bu am solo fële sa Chelsea ba mu fa ñëwee ba tey jii nii gis nañ ni liggéey bi nga xam ne mi ngi ko fay def képp koo xam ne mi ngi yëngu ci football nangul ko mën-mënam ak liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def fële sa Chelsea ki sa jiitu ki nga xam ne mooy Lampard nga xam ne moom moo yore équipe boobu noonu mu xam ne ci ay conférence presse ni li nga xam ne moom la doon wut ci góol am na ko ci nga xam ne moom mooy Edouard Mendy ki nga xam ne mooy Petr Cech tamit xam ne tamit lu mel noonu tax moom bu ñu fàttali ko moom moo tànn Edouard Mendy ngir mu ñëw ci équipe bu Chelsea bi moom nag Edouard Mendy nag mën nañ ni bi fa ñëwee ba tey te taxoon ñu indi ko fa mi ngi ko fay amal te bu ñu xoolee liggéey bi am solo ba nga xam ne mi ngi koy def jongante na fa lu toll ci juróom-ñaari match yooyu noonu mu encaissé si benn bi kase lañ ko ci dugal mu amal ci juróom benn clean sheet yoo xam ne daf ko tegle ci juróom benn match mu nekk loo xam ne niw na ci góol yi koy def jamono jii nii ci fi nga xam ne moo di Europe kon mën nañoo jàpp ne Edouard Mendy jamono juñ toll ni bokk na ci góol yi dàq góolu ci Europe wala ci Premier League kon daal Edouard Mendy gis nañ liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def foofu sa Chelsea tamit mu defaat record boo xam ne am na lu am solo la te bëriwul tamit ñu koy gis ay góol di ko def jamono ji muy joué lu toll ci 547 minutes yoo xam ne enquête wu si amul benn bi nga xam ne jël na ko si loolu bëriwul góol yi koy def ci jamono ji fi nga xam ne mooy Europe kon daal lu ñu mën a jàpp ci Edouard Mendy que jamono ji daal mi ngi amal liggéey bu am solo ci fële sa Chelsea mais du ko ñaanal baax a baax mu continuer loolu noonu ba yeneen ndam fekk ko ci mu mën cee gagné ay trophée ba dem ñu naan Edouard Mendy mooy góol bu dàq góolu ci monde bi comme ni ñu koy tuddee ay Manuel Neuer ay Alisson Becker ñu ngi koy ñaanal lu baax te xam nañ ni mën na ko te incha allah bu soobee yàlla mën na ko def. kon lii la leen indiloon seen chaîne YouTube bii di 100% foot ci wolof muy vidéo bu njëkk di la ñaan tamit ngeen abonné ci seen chaîne bu bees bi tamit ngeen aimé vidéo bi ak yeneen vidéo yi nga xam ne mi ngi waaj a ñëw di la ñaan tamit ngeen bàyyi ñu seen commentaire ak seen gis-gis ci li nga xam ne indi na leen ko tey moo xam ci Keita Baldé la wala Edouard Mendy waaw loolu la leen indiloon di leen sant di leen gërëm képp ku seetaan vidéo bi ñu ngi leen gërëm baax.